وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. yow la xolidul faateti ay borom leer. ni maa ngi tuubal yàlla sama borom. war na jàmm bu ne. war na jàmm bu ne. war na jàmm bu ne. keneen ku dul moom rek. Mbàkke maa la way kañ sa melokaan wi dootul am jëmam ji baatin baa di buur bee borom jamono jàngi. yow la xolidul faateti ay borom leer. ni maa ngi tuubal yàlla sama borom. war na jàmm bu ne. war na jàmm bu ne. war na jàmm bu ne. keneen ku dul moom rek. Mbàkke maa la way kañ sa melokaan wi dootul am jëmam ji baatin baa di buur bee. salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi lay nuyu ñëpp kenn ku ne sa tur ak sant di sant yàlla bu baax a baax di sant Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér di sant seen Cheikh naa bu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér ñun nag ñu ngi fii ni Touba Ñabré ànd ko fondation sopp Serigne Saliou ànd ko njiit li di jëwriñ Idrissa Kébé ñëwaat fii nekk fi nga xam si ni ci la ci waañ mi ànd ko sunu jëwriñ organisation di Baye Bouba ñu ànd ko moom si liggéey bi danoo ñëw fii ci bis boo xam ne bisub tiis la bisub naqar la bisub lewatal la boo xam si ni dafa daloon si umma islam bi yëpp 2005 28 décembre ñu ñàkkoon koo xam si ni ci àdduna néew nañ ñu ne ñàkk nañ ku mel la moom waaye duñ ko gaaw a am muy kenn muy Serigne Saliou mi nga xam si ni ndaw ñi mag ñi ñëpp xam nañ kuy moom ñu ñàkkoon ko si jamono ji 28 décembre ñu ñëw fii si Louga ci Touba Ñabré ñoom ñu koy ñaanal ci bis bi di le 29 ñu ànd seeg zone Louga ak cellule bu Ñabré ñu nekk fii si wàllu organisation bi ñenn ña ngay wàcce ci kaamil ñii ñi ngi togg pour bernde gan ñi nga xam si ni ñoom ñoo ñëw ci bis bi sell bi di bisu Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké ñu ànd seeg sunu jigéen yi nga xam ne ñu ngi nii ñee si waañ bi ñun nag ñooy njiit bi nga xam si ñooy jiite wàllum togg mi ak yekk mi wàllum bernde bi ñun lañ ko jagle ñu jiite ko ñu ànd seeg ay mbokk yu am passeef mbokk yu yaatu mbokk yu nangoo liggéey kenn ñoru leen ko lu Serigne Saliou te lenn ñoru leen lu dul Serigne Saliou ñu gis ko ñu ñàkk koo gis saa yu ko dégg rek dafa mel ne ñu ngi jàkkaaroo jëmm ji Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké bis la boo xam si nii umma islam bi yëpp jooyoon nañ ko murid yëpp jooyoon nañ ko xaar ci daan layen ñu si fàttali ko Serigne Saliou di ko ñaanal yàlla taas ñu si barkeem woyofal suuf si kawam ñu ànd ak waa Ñabré ñëw si liggéey bi ne si wàññi organisation bi gis nga berna yaa ngi nii ña sa des ña nga ca baas ba di wàccee kaamil jigéen ñaa ngi nii si liggéey bi kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. bisimilah barkeb Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf mbokk taal ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di tubb bu wér na si kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati ci biir mbooloo mi di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal tamit suñ buntu Serigne Saliou muy sëñ Cheikh Saliou di ko ñaanal yàlla guddal fanam mu eggale naal yi ba sampaat yi neeni naal man la Soxna Soda fondation sopp Serigne Saliou élément cellule Ñabré zone Louga di membre di jëwriñu waa organisation bu Ñabré di wax ne comme programme bi rek niñ ko daan defee bii ne mooy suñ 4e édition defoon nañ ko première bi ñu ñëwoon gis nañ mel 2e bi 3e bi ba 4e bi ren di ko ànd ak mbokku taalibe yëpp di comme que niñ ko daan àndee rek bu mbokku taalibe yëpp ñëwee ñu taral leen comme li sëñ bi daan wax rek
ñu sant moom cant balaa neex dëgg dañuy berne comme ni ko sëñ bi daan defee rek berne ñu bégal mbokk taalibe bi nga xam ne daal dinañ kontaan daal duñu réccu liñ fi doon ñëwee instant bi ne ñu ngi ci wàllum añ bi ñu ngi nii rusi nañ ba ñu lug di waajal affaire yi instant bi reer bi tamit mi ngi nii ñu koy waaja taal di tubb wér a wér nag ci kàddu yi lu si jub ñu santee ko yàlla li nga xam ne dëng na si rek nga xam ne matati doomu aadama la. bisimilah ci bàyyi sëñ Saliou ñu ngi ñëw fi di seetlu yéen ñi di ñëw ci yéen di leen ziar di leen nuyu comme yéen a nekk ci wàllu affaire yi caagir yeeg yooyu. ñu ñëwoon tey pour laaj leen ba xam noo leen koy dundee ci booba léegi ak nan la wàccaay kii yooyu daal. waaw. présenté wu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu mboolem jullit fu waay mën a jóge rek muy ñi jóge Louga ñi jóge Touba Kébémer Saint-Louis ak organisation Louga ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare bu baax a baax di am mbégte bu baax te xam ne bis bi moom ku gis ni mu demee nga xam ne waajal nan ko bu baax a baax a baax te lépp li ko waral muy woote ngir sant Serigne Saliou daanaka lottu nan sax ci cant gi waaye ñu ngi jéem suñu kéem kattan. di jéem fu lun man lun ko sant nag doyut ak sëñ Tuubaa nanga mun mënoon na ni sant baas fii yëpp ñëpp ñëw dëkk yëpp ñëw waaye xëy na ci benn lan commencement rek di dem ci ñaak ñett mais incha allah bëgg nañ muy gën a yokk mu mel ne wàllu ndekki yi nag daanaka commencé nañ ko démb soxna yi démb ba léegi ñu ngi fi démb lañ ñëw commencé affaire yi bi ñu xëyee suba ñëw àggale ko macha allah teel na noo ñëw soxna yi ñuy ay jàmbaar lool wax dëgg fa yàlla ndax 7 heures du matin fekk na leen fi ak ni mu seddeeg jamono ji ni mu xateeg ñu fexe ba dara saak dewul kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax waaw yow it di la sant bu baax macha allah. comme yéen waaw kon dafa mel ne ñu ñëw jox kàddu gi soxna Fatou moom mi ma ñëw gérer jigéen ñi bokk ci wàllu ndekki bi kon soxna Fatou ñu jox la rek nga sànni si ay kàddu. waaw bisimilah barke Serigne Saliou ñoo leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare waaw di wax ne ñu ngi rafetlu lii daal bu baax. ndekki yeeg yëpp jaar na yoon lépp doy na macha allah ci suba ba léegi daal berne bi moom sant Serigne Saliou daal lan woote di ñaan yàlla lu ñu def ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp waaye Serigne Saliou te ñëpp fekk te bu kenn bañ a manqué wax dëgg yàlla am ki koy defal moom jaar na ko Serigne Saliou moom amu tànki ginnaaw tànki kanam rek la am lépp loo si def ren rek bu déwénee da nga koy gën a mën ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax. bisimilah ak Serigne Saliou waaw dafa mel ne ñu ngi taxaw ak ki naan taa soxna Ndeye Lo moom mi nga xam ne moo yor wàllu yar ak teggin bi ñëwoon ci moom ba xam laaj ko ay quelque wax rek ba xam lan la ci mën a ay sànni ci ay kàddoom. bisimilah barke Serigne Saliou maa ngi nuyoo di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay waaw di wax rek soxna Ndeye Lo Waas mi ngi nekk ci wàllum pilotage yar bi ak teggin bi maanaam ñu ngi yaree soxna yi si ñuy defaree toogaay yi ak si waxin bi ak si sol ak solin loxosaay solin bi ci loolu lañ nekk noonu ñu ngi ci dox bu baax a baax di ci gëstu tamit mel na bu ziyaar amee ñuy bañ ñuy def ay make-up ay pose xef ay ongle yooyu noonu dañ koy bañ te yaakaar naa bi ñu ko dalee bañ ba léegi gisaguñ kenn ko ko def bu fekkee ne ndaje la lu mel ne ay rencontre yooyu tamit dañuy tere loolu lépp si toogin bi tàllal say tànk yooyu yëpp dañ koy tere ci wàllu yar ak teggin bi waa pilotage ma koy ànd ak sama mbokk taalibe yu bari nag ñu mel ne soxna Ndeye ak soxna Ami ak jëwriñ Seydina Ousmane ak jëwriñ Baye Dame ñun ñëpp ñoo ngi koy ànd daal waaw ñu ngi koy ànd bu baax a baax ñu ngi ci dox bu baax tamit waaw. waaw kon jërëjëf soxna Ndeye kàddu yi am na solo. yow la xol yi dul fàtteeti ay borom leer. man maa ngi tuubal yàlla sama borom. war na jaam bu ne war na jaam bu ne war na jaam bu ne. keneen ku dul moom rek. moom rek. Mbàkke maa la way kañ sa melokaan wi dootul am jëmam ji baatin baa di buur bee